أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين والمبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. mbokk yi ñuy suivre ci Malikia TV ñi ngi dellu si waat ci seen émission jigéen ak jamono di waxtaan ak yéen waxtaanu boo xamante ni tey dañu bëgg a wax ak yéen ki nga xamante ni mooy jigéen cër bi ko yàlla jox. wante balaa ñuy dugg ci loolu ñu nuyu comme nañu daan def rek yéen téléspectateurs yi ñuy seetaan nuyu suñu kilifa diine yi teg ko ci loxo Serigne Babacar Sy Mansour xalif général des Tidianes mu joxal nañu ko mbooleem xalif généraux yi di leen ñaanal suñu borom subhanahu wa taala defal leen jàmm ci barke shahru ramadan al mubarak. xanaa rek ñu ñëw ak yéen ci li nga xamante ni mooy tànn bi yàlla tànn jigéen nga xamante ni ba mu désigné maam Adama gannaaw bu mu ko bindee ci ban ba pare ëf ci moom ruux bindal ko ku ko wéttali ku mu bokkal mission muy suñu yaay Hawa. bari na boroom xam-xam yu wax ne ci faaru maam Adama la ñu jël bind suñu yaay Hawa waaye ak lu mënti xew rek suñu boroom subhanahu wa taala ci cëru maam Adama la jël bind suñu yaay Hawa. am na nag ñu préciser am na ci boroom xam-xam yi ñu préciser ku mel ni Ibnu Kasir nee na moom ci faar ba mujj ca faaru càmmoñ ba la suñu boroom subhanahu wa taala rocci bind ci suñu yaay Hawa. ala ayi xaalin suñu yaay Hawa suñu boroom subhanahu wa taala bi mu bindee suñu maam Adama ci cëram la jël bind ci suñu yaay Hawa pour mu nekk wéttalam ñu bokk dox mission. wante dafa am sew-sew bu am foofu ndax wax nañ ni bi suñu maam Adama yeewoo ginnaaw bi suñu boroom jëlee ci faaram bind ci suñu yaay Hawa dafa songanteeg suñu yaay Hawa. lan moo tax suñu boroom jëlul ci ban bi mu bindee maam Adama bind ci suñu yaay Hawa waaye jël ci cëru maam Adama bind ci yaay Hawa yee maam Adama def ci suñu yaay Hawa ruux ñoom ñaar ñu songante ñi wax ne dañoo bëggante ñi ne dañoo soppante. wante sew-sew bi am foofu mooy suñu maam Adama la jóge ca moom la yàkkamti mu dellu si wante suñu yaay Hawa tamit fu muy jóge la yàkkamtee dellu. sew-sew boobu moo ci am suñu borom subhanahu wa taala boole leen ñoom ñaar mission wu ànd am njaboot defar penc. wante mu jël jigéen beral ko loxo su moo ko mënee waxe noonu wante boo ko wóolu ko pour dénk ko ki mu wóolu mu defaral ko penc. moo tax ma ngay wax ca bopp suratu nisa ni yaa ayyuhan naas taqu rabbakum alladi xalaqakum min nafsin waxida wa xalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kasiran wa nisaa. donc maam Hawa ci maam Adama la jóge waaye ñoom ñaar la yàlla boole ñu produire. wante nag suñu yaay Hawa la yàlla jox la nga xamante ni fa mu wóolu pour dénk ko ko mu wóolu moom la ko dénk muy xaraar makiin. mu ne nag mu jël lépp loo xamante ne takaalifu shar'iyya la mu yemale ko góor ak jigéen ci ibaada. góor ak jigéen ñoo yem même pied d'égalité ci julli, ñoo ko yem ci woor, ñoo ko yem ci joxe azaka, ñoo ko yem ci jox màkka pour wane jigéen ni moom tamit dafa am cër boo xamante ni góor amee cër noonu la jigéen amee cër. kenn mënut a dem bàyyi sa morom ci ñoom ñaar. parfois da ngay dégg jigéen ñi diine jigéen la de. lu tax diine jigéen la? diine góor ni mu war a selle set noonu la diine jigéen war a selle set. suñu borom subhanahu wa taala wax na ko ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyibatan wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. suñu borom subhanahu wa taala nee na képp koo xamante ni gëm nga ba pare
def jëf ju yiw. suñ borom ku bëgg kuy def lu baax la moo xam góor nga moo xam jigéen nga. dinaa la may nga dund ci àddina dund gu teegu neex. dund gu teegu neex nag ni muy amee ci àddina mooy nga am imaan ak taqwa booy jaamoo sa borom subhanahu wa taala ba nga xamante ne yàlla dina la jox xéewal ci àddina. waaye bu ëllëgee lépp loo mës a def ci yiw danaa la ko fay suñu borom subhanahu wa taala ci pay gu ëpp gu dàq gi nga doon def yow. kon foofu nga xam ni ku góor war a jaamoo yàlla noonu la ko jigéen war a jaamoo yàlla ni ku góor war a defaree penc noonu la ko jigéen war a defaree penc. mu ne nag kon yow soxna su tedd si may suivre ci Malikia TV na nga xam te bàyyi xel ni suñ borom subhanahu wa taala dafa laa tànn la nga nekk ki nga xamante ne doomu aadama bu nekk dundam ci yow lay tàmbalee. mu wax ko wala xad xalaqna al insana min sulalatin min tin summa ja'alnahu nutfatan fi qararin makin summa xalaqna nutfata alaqa fa xalaqna al alaqata mudga fa xalaqna al mudgata izaman fa kasawna al izama laxman summa ansha'nahu xalqan axara fa tabarakallahu ahsanul xaaliqin. xoola suñ borom subhanahu wa taala ni mu def soxna si ànd ak borom këram. suñ borom jël ci ndiggu ko góor tàmbal ci ruxumu ko jigéen dogalam mu nekk doom nekk nit. suñ borom ak ñuy jàngal ni mu koy transformer te moment yi ngay ànd ak sa soxna ci les moments d'ovulation moment yi ovulation yi di am wax nañu ni ñi nga xamante ni ñoom ñoo def science wax nañu ni à partir de 13e 14e 15e 16e ba 17e jour après les règles moment yooyu ce sont les moments d'ovulation nga ànd ak sa boroom kër yàlla jël ci ndiggam toqental boobu nga xam ne mooy sperme dugal ko ci sa ruxum yàlla dogal ca doom di def ay transformation wam nag di ko transformer 40 jours mu nekk toqental 40 jours mu nekk lumb 40 jours mu nekk suux ci ñetti 40 jours yi ci lay yebal malaaka mu ñëw def forme nit ki tabax boppam samp loxo yi samp tànk yi def sexe bi ndax góor lay nekk walla jigéen lay nekk rëdd bët yi xar gémmiñ gi bënn bakkan yi poose nopp yi subhanallah fa tabarakallahu ahsanul xaaliqin bàyyi ko fa nag dénk la ko yow ku jigéen ki ni la yow laa wóolu kii ma wóolu pour mu defaral ma penc yow laa ci wóolu pour nga téyal ma ko boole laak moom di leen sàmm sa bopp di metti sa biir di tàng sa yaram di tàng sa biir di metti ba mu soobee suñu borom subhanahu wa taala bis ba muy ñëw mag ñi daan wax naan yal na yàlla fekkete ba ñu yónnee kenn ku nekk xam na ni fa doom di aw xaju fa waaye qudratul ilaahi ak machiatoom ak iradatoom moo tax mu ni la suma sabila yasara kii ma la dénk su ma demee ba soxla ko bu 9 mois yi matee ca ñuy ëmb 9 mois bu 10 mois yi matee ca ñuy ëmb 10 mois wala 7 wala 6 ça dépend ci lu yàlla dogal ni nit ki moom lay ëmb nee na su jotee bul am dara looy tiit wala looy ragal man maay jàppandal yoon wa muy aw ba egsi xale bi juddu ñu ne ndaw si day mucc na bu ngeen seetloo cordon bi lié yaay ak doom bu xale bi juddoo rek ñu dagg ko moo tax li yaay mën ci doom kenn mënu ko ci doom affection bi yaay di am ci doom kenn amu ko ci doom ndax li leen lié moo tax 9 mois yi mu tëdd ci biiram juddu ñu dagg cordon bi leen lié woon wante suñ boroom ni la nàmpal beeg yar beeg teete beeg orientation beeg éducation bi yépp ci sa loxo laa ko teg yow ku jigéen ki moo tax jigéen war a xam cër bi mu am war a xam taxawaay bi mu war a taxaw ci société bu mu nekk ci dund war a xam lan moo gàllu ci loosam ci responsabilité ak ban mission la ko yàlla sas muy sas wu diis woo xamante ne suñ borom daf ko ni nit ki ma la dénk yow yaa koy defar loolu moo taxoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon wax ne ki nga xamante ne moo war a defar penc
ki koy war a yore ki koy ëmb ki koy imbi ki koy nàmpal nañu ko tànn. moo taxoon sang bu tedd salsam ni booy ut soxna na nga tànn nit ku yiw nit ku baax koo xamante ni ku mën a taxawu njaboot la nga jël ko soxna ndax njaboot ga cay war a am orientation ya ca war a am. mu ne xale bi juddu tàkku na mag ñi daan wax bu nee uwee ñu defee ne daf ne uwee fekk na subhanahu wa taala lay bàkk. xale bi allah lay wax ndax fa mu nekkoon moo xam ne mooy première kër gi muy dund. doomu aadama ñetti kër lay dund. biiru yaayam këram fa lay njëkkee dund. su fa génnee dund ci àddina la soob suñ borom subhanahu wa taala su fa jógee dem ca bàmmeel yàlla na yéex ba keroog subhanahu wa taala di wal bëfta ba bis penc ñëpp dekkendoo ñu jëkka dee ñu mujj dee ñëppay dekkendoo taxaw ca suñ kanamu borom subhanahu wa taala. mu ne kon xale bi juddu bàkk suñu borom subhanahu wa taala na ko sang ba tedd ba sallallahu alayhi wa sallam defee woon. suñu maam Seydi Haaji Malik nettali ñu ne ko ba mu juddoo yuumi sababata miqbadan asabiahu mislal musabbahi yarnul ulwa zahimami di bàkk suñu borom subhanahu wa taala. mu ne xale bi juddu ni allah ñu daal di jël sang jox yaay ji mu sexal weenam. xoolal suñ borom subhanahu wa taala ween boo ko daggee deret génn mu taab dëtt génn mu ni la min bayni farsin wa dammin labanan xaalisan sa'igan li sharibin. ci xereñu suñ borom subhanahu wa taala meew moomu nga xamante ni meew muñ ko jox xale bi meew moomu moo ko ëpp protéine. meew mu ñu jox xale bi meew moomu moo ko ëpp calcium. meew mu ñu jox xale bi meewu yaay boobu muy njëkk a nàmp moo ko ëpp vitamine. xale bi nag yaay jàng ak doomam ma ngay uuf ma ngay nàmpal te moo ko war a éduquer nag ndax xale bi su ëllëgee dafa war a daagu ci penc mi ñu xam ne xale bii kat ku ñu defar la ndax moom dafa war a defar penc. mu ne kon première leçon d'éducation bi yaay bi di jox doom mi ngi ko koy jox ci moment bi mu koy sexal weenam muy nàmp. bu ngeen seetloo yéen yaay yi nàmpal soo uufee sa doom di ko nàmpal di ko raayal boppam mu lay xool di la tàqamtiku nga koy xool di ko tàqamtiku ndax foofa dafa am benn neex-neex boo xamante ni danga ko doon ñaan suñu borom subhanahu wa taala. bindkat ba dafa bind ay abyaat ni yaa bunayya maa axaylaa yaa bunayya anta zillun maddahu llahu alayya ni'matul umri wa tizkaaru siba. mu ni yow sama doom aka ngaa neex yow sama doom yow day sama neexitu dund nga wante sama souvenir d'enfance nga bi ma nekkee xale dama doon souhaité yàlla naa dund ba am doom. mu ne ko lastu ansaaka walidan yawma alqaaka fi yadayya atamannaaka li ayni qurratan yawma alqaaka fi yadayya. mu ne ko damay sant sama borom subhanahu wa taala dama doon souhaité bis bu ma la yàlla dee jox ba ma lay leewu di la uuf di la nàmpal. nàmpal boobu nga koy nàmpal nag ngeen di échanger regard les yeux dans les yeux am na looy transmettre xale bi. moo tax ci temps wu njëkk ya ñu daan jël giir famille bu baax famille bu yiw famille bu am diine daan jël sa doom di ko yóbbu pour ñu nàmpal ko. gis nga sang bu tedd ba sallallahu alayhi wasallam Sayyidatuna Rabia moo ko nàmpal. mu ne nag moment boobu xale bi bu tollee ci 3 mois da ngay gis gémmiñ gi day xasan ndax bëñ yi day waaj a ñëw xale bi dafay màtt ci su weenu yaayam. mag ñi dañ daan def su màttee cus bi ñu daal di koy tàpp wala ñu naj ko. mu ni déedéet ndax moment bi nga koy xool ngeen di échanger regard yaa ngi koy transmettre mahabba yaa ngi koy transmettre mawadda yaa ngi koy transmettre rahma yaa ngi koy transmettre xanaan. mu nekk ay lumière yu jóge ci yaay ji di dem ci doom ji comme projecteur muy xool di nàmp di kontaan di bëgg yow tamit ngay bëgg. wante su màttee sa ci suween na nga fas sa kanam fixé ko regard automatiquement da ngay gis mu bàyyi ni mu màttee cus bi ndax en ce moment lumière bi mu doon gis dafay daal di couper mu gis benn obscurité boo xamante ni en tant que bébé il se pose la question man kat damaa def lu ma daawul def kon moo tax ma gis lëndëm gi daal di bàyyi 2-3 fois expérience la nag
2-3 fois mu bàyyi. mu ni moment boobu la xale bi di recevoir première leçon d'éducation bi nga xamante ni moom la ko yaayam di jox. mu ni nag yaay ji continuer ci fexe ba doomam du def dara ci couche am boo xamante ne daf koy yendoo. xale yi nag léegi danoo tayal, ñu bàyyi ci xel yéen sama doom yu jigéen yi, couche sa doom rek sànni ko muy taxawaaloo couche bi, di kaka ci couche bi, di pipi ci couche bi ba ngoon nga ñëw. loolu dafa am lu muy yàq ci xale bi, daf koy yàqal lu bari. moo tax fexe ba sa doom bu kakaawee jooy, bu pipee jooy nga changer ko couche am, loolu ci éducation yi yaay war a defal doom la bokk. dinañ ñëw ci thème éducation incha allah. mu ne kon yaay bi nga xamante ne yow la yàlla wóolu, jox la responsabilité wu yar xale bi, jox la responsabilité wu orienté xale bi, jox la responsabilité wu teg xale bi ci yoon. na nga bàyyi xel sa comportement. waxuñu bi ngay nàmpal de, avant ngay nàmpal, moment bi nga ëmbee nekk en état de grossesse, na nga bàyyi xel sa doom. parce que ñi nga xamante ne ñooy liggéey ci wàllu docteur nee nañ boo ëmbee sa doom sa kàddu lay njëkk a xàmmee ndax li ngay wax, ndax ëmb bi nga ko ëmb. wante bu xale bi demee ba juddu, moment bi nga koy nàmpal ba keroog muy xàmmee, na nga bàyyi xel ni comportement bi nga war a comporté wu dafa am koo xamante ni ci yow lay xool, ci yow lay roy. looy def booy saaga, buy jàng wax saaga lay jànge wax. doon naa ko wax benn jour, man leen xale ci milieu bi muy nekk rek, lu milieu ba di def rek xale ba loolu lay def. su nekkee ci milieu bu ñuy toxee cigarette day taxañ këyit di tox, su nekkee ci milieu bu ñuy jàngee day yore këyitam di jaxase, su nekkee ci milieu boo xamante ni heure bu julli jotee mu gis ñu dem ut ndox jàpp julli, foo ko fekk satala buñ duy mu tuur ko. mu ne xale boobu nga xamante ne nag yow yaa koy yore, yow yaa ko war a defar, yow yaa ko war a taxawu, nee na nga def yitte ba bàyyi xel ni yow dafa am lu yàlla gàll ci sa loos, muy une lourde responsabilité. wante na nga bàyyi xel dafa am ruq boo nekkoon yàlla génne la fa. ndax dangaa nekkoon ci ruq boo xamante ne ci jamonoy jaahiliya ñu ne jigéen amul benn importance, jigéen amul benn valeur, jigéen du kenn. jigéen amul droit wax, jigéen amul droit sax lekk yàpp. jigéen eggoon nañ bay dut kànnaar tëj ñaari tuñu jigéen, su lekk jotee ñu indil ko mu lekk, wante su lekkee ba pare ñu tëjal ko gémmiñam. fa ñuy wudd fas ya lañ ko doon wudd, ni moom amul benn importance ci société bi. islam ni leen da ngeen a juum. fekk ko ci ruq bu xat boobu, fekk ko ci kàmb googu ñu ko sànne woon, tàllal ko loxoom, tendre ko la main, génne ko, xamal ko boppam ni ko yow porteur de voix nga, yow dangaa war a joxe message, yow dangaa war a joxe exemple, yow dangaa war a defar pénc. kon ruq bii ñu la teg du sa ruq. kon jigéen ji na bàyyi xel islam ci ruq boobu ma ko génne woon, indi ko ci fi mu ko teg, jox ko xurriyaam, jox ko autonomie, jox ko mu am indépendance su xam yoon wa mu war a aw mu cay teg tànkam, jox ko indépendance su jubal ak jubbanti. kon jigéen jooju war naa delloo suñu borom subhanahu wa taala njukkal ba nga xamante ni penc mi mu nekk di dund dafay nekk koo xamante ne dafay defar, wante du fa nekk koo xamante ne dafay yàq. ci colkaam sol loo xamante ni ku ko xool dina xam ni kii nit ku yiw la, wante ci doxinam buy dox ñu xam ni kii nit ku yiw la, wante ci jataayam fexe ba jataay bu mu toog, ku toog ca jataay ba jëlee fa njariñu defar doomu aadama bi ko yàlla dénk. ni kon yow mi nga xamante ne yow yaa ñuy suivre ci Malikia TV, na nga bàyyi xel cër bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jox jigéen. ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day ay saxaabaam ak njabootam daf leen a joxoon cër, te yàlla daf ko sédde woon ñeenti jigéen ñoo xamante ni ay saxaabiyaat lañu, ñii ay soxnaam lañu. ñeenti ñii kenn ki doomam la, waaye ñetti ñëpp ay soxnaam lañ. muy sayyidatuna Xadija nga xamante ne awwalu man amanat, moom moo njëkk a gëm sang bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, jàppale ko nag ci risalaam, taxawu ko ba mu faatoo ndeysaan mu taxaw ne amanat bi is kafarnaas wa sadaqat ni is kazabani naas wa waasat ni bi maaliha is haramani naas.
bi ma ñëpp fenloowee Sayyidatuna Khadija moo ma dëggal bi ma ñëpp weddee moom moo ma dëggal bi ma ñëpp wanee gannaaw moom moo ma jublu bi ma ñëpp bàyyee moom moo ma jàppale ma ba ma réussir sama mission. wante Sayyidatuna Aïcha nga xamante ni biñ koy may sang bu tedd bi sallallahu alayhi wasallam juróom-ñeenti at la am waaye sang bu tedd bi sallallahu alayhi wasallam yar ko defal ko benn tarbiya boo xamante ni jàngal ko te sang bu tedd bi sallallahu alayhi wasallam ku mu jàngal nga xam jàngal ko ba mu mujj moom Sayyidatuna Aïcha nekk recteur université bu Médine di jàngale droit di jàngale mboolem matière yi nga xamante ni ñi ngi koy jàng di ko jàngale yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon wax naa xuzu nisfa dinakum min hadihil humayra ku ñëw bëgg koo laaj lu jëm ci wàllu jigéen mu yebale ci Sayyidatuna Aïcha mu dem ba mokkal lu ëpp junni hadis waaye Sayyidatuna Ummu Salama nga xamante ni moom moo yore woon œuvre sociale nga xamante ni lépp lu nekk wàllu social moom moo daan dox bu demee ci ñi am alal ni leen bu leen sonn man xam naa recensé naa ñi nga xamante ne ñoom ñoo soxla ndimbal recensé naa ñépp ba xam leen léegi yéen li ngeen war a jox leen ma ko ma dem jox leen ko macha allah nga xam ne kooku tamit dimbali woon na sang bu tedd bi sallallahu alayhi wasallam wante Sayyidatuna Fatima doomam mu soppoon ko lool bëggoon ko lool moom nga xamante ni lu jëm ci spiritualité sang bu tedd ba sallallahu alayhi wasallam daf ko caa nàmpaloon ba moom foo ko fekk mi ngi jaamu yàlla foo ko fekk mi ngi zikr foo ko fekk mi ngi jàng alquran kon ñun jigéeni jamono lañ lañu war a jàngat ci ñeenti jigéen ñooñu nga xamante ni njabootu sang bu tedd bi sallallahu alayhi wasallam lañu woon te ñun tamit njabootu yonent bi sallallahu alayhi wasallam lañ suñu bëggee nag nekk njabootu yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu ëllëgee ñu am ngërëmu suñu borom subhanahu wa taala te ngërëmu suñu borom buñ amee ngërëmu sang bu tedd bi sallallahu alayhi wasallam am ko mooy dañuy jéem a roy ci ñeenti jigéen ñooñu nga xamante ne ñoom ñoo àndoon ak sang bu tedd ba sallallahu alayhi wasallam jàppale ko am alal moom Sayyidatuna Khadija waaye investir alalam yépp ci sang bu tedd bi sallallahu alayhi wasallam ba bi muy génn àddina benn mël fa bu ñu daax la bàyyi kon ñun jigéen ñi ci jamono bi bu ñu amee wërsëg nañu jàppale suñu borom kër jàppale suñu njaboot ba nga xamante ni dajale bi amul njariñ ñun jigéen ñi jamono nañu fexe ba dox ci social di xool ñi nga xamante ni amuñu di xool ñi nga xamante ni mënuñu ñuy xool ña am te nangu di joxe seen alal ñuy jël ca ñoom di indil ñi nga xamante ni yàlla mëneewu leen gan comme ni ko nit ñi di waxee wante tamit ñun jigéeni jamono bu ñu jàpp ni jigéen warut a jàng jigéen dafa war a jàng xam diineem xam li ko yàlla sant xam lim ko tere mu teg ca tànkam dem ubbi ji ay daara jàngale dem ubbi ji école jàngale orienté njaboot gi pour su ëllëgee njaboot gi jub teg seen tànk ci yoon kon mbokk yi nga xamante ne yéen a ngi seetaan Malikia TV nekk suñu ay soppe ñu ngi leen di ñaax di dénk suñu bopp di leen dénk ñu bàyyi xel ni ñun jigéen yàlla dafa ñoo sas wu rëy dafa ñoo sas wu yaatu gàll ci suñu los mission boo xamante ne dañ ko war a dox bu rafet ba bu ëllëgee buñ taxawee ci suñu kanamu borom subhanahu wa taala ñu bokk ci njabootu sang bu tedd bi sallallahu alayhi wasallam bi muy tiitaroo ñu ngi leen di ñaanal suñu borom subhanahu wa taala defal ñu tawfiqul ilahi wa taysirihi wa axiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu